ñaan naa la nga may ma tuuti ci sa waxtu ndax ma baaxee la ñeent secteur yi am koppar nii te yu ko nar a am ëllëg. bi ci jiitu mooy technologie. ñu ngi ci benn monde bi nga xamante ni dafa nekk en constant bouleversement, en constante évolution. saa su nekk yaa gis lu bees di ñëw, saa su nekk yaa gis lu bees di génn te li ko waral du lenn lu mooy technologie. moo tax lépp lu takkook technologie moo xam ndax informatique bi la, télécommunication bi la, numérique bi la, application yi la, logiciel yi, réseaux sociaux yi, lépp lu takkook moom rek jàppal ni lu am solo la. ñaareel biñ ciy toftal mooy publicité. tey ji ñu ngi évoluer ci benn monde bi nga xamante ni tamit lépp looy def rek am na keneen ku la ko dàkk, lépp looy def rek am na keneen ku koy copier. da ngay gis da ngay génnee lu bees rek 2 jours 3 jours 1 mois après nga gis keneen def ko. moo tax li lay permettre nga différencier wu par rapport ak ñële mooy tur bi. tur boobu li la koy may mooy publicité. moo tax képp ku yëngu wala am yéene yëngu ci wàllu googee maanaam yombalal entreprise yi, yombalal jaaykat yi ñu gën a am tur, ñu gën leen xam ndax ñu mën a gën a jaay, gën a am xaalis. moo xam ndax da nga am agence de communication wala agence marketing wala sax influenceur nga, jàppal ni yaa ngi ci secteur bu am solo. ñetteel bi ci topp mooy wàllu lekk, alimentation. xam naa moom la ñëpp doon xaar. effectivement nit ñi duñu mës a arrêté lekk ak naan, dafa bokk ci ñun. moo tax ñuy faral di wax ni alimentation daanaka mooy secteur buy gën a dox ci bépp secteur boo gis parce que dañ ci dépendre, sans moom duñu dem. donc alimentation képp ki nga xamante ni am nga ci ay compétences moo xam ndax restauration nga def wala ci wàllu bay bi nga nekk, agro industrie et cetera, secteur bu florissant la. donc bi mujj bi mooy tourisme. nit ñi après la pluie vient le beau temps. saa suñu liggéeyee ba sonn dañuy bëgg a féexlu, dañuy bëgg a voyager, dañuy bëgg dem visiter. nit mën na ne bugguma dooma daal, nit mën na ne du ma lekk jaxato, nit mën na ne du ma lekk kaani, mais raar na nga dégg nit na la man bugguma voyager. du coup tourisme conseillé naa ko képp ki nga xamante ni xam na ay endroit yu luxueux wala sax ay endroit yu paisible sax lay wax, ay endroit yoo xamante ni nit mën na ci féexlu parce que soit verdure la am, maanaam da ngay nooy air bu neex, mën na sax nekk village wala nga nekk kenn ki yàgg voyager, ki yàgg visiter endroit, nga dem ba am ci xam-xam, nga dem ba am ci connaissance, expérience, nga proposer service bi wala sax nga judd fenn fi nga xamante ni nit ñi dañ fay faral di visiter lu bëree bëri li mel ni Gorée, nga exploiter savoir-faire boobu noonu